te li ma doon wax dafa dagg maanaam te li nga xamante ni moom laay wax lu gën a bari damay wax ni yow mi nga xamante ni yaa may woo ci tasawuf man de bañu ma laa wuyu si waaye damaa bëgg rek nga leeralal ma menn mbir moo xam ni su ma wuysee ba egsi du ma am problème loolu boo ma ko garantilee rek ma ñëw mooy lan mooy su ma ñëwee kan laa ciy gëm ndax pàcc yi ci biir tasawuf koo ci gëm weddi morom ma pàcc yi ci biir tasawuf koo ci gëm ku ne weddi morom ma léegi man bu ma ñëwee ci lii nga may woo muy tasawuf ban laa ciy gëm xanaa nag du ma ñëw weddi yépp wala gëm yépp ndax ñaari mbir mënuñoo ànd kii saxal guddaay kii saxal gàttaay kii saxal guddi kii saxal bëccëg kii saxal tàng kii saxal sedd ma gëm ñaar yépp ndax moom pàcc yi ci biir tasawuf koo ci gëm weddi morom ma ndax dégg leen waa ji li mu wax mu ne yonent bi nee na yaa nuuxun yonent bi moom xamuñu ko fenn yoon muy def lax na ci lugal arabiya te yaa nuuxun moom du arab yaa nuuxu du arab munaada mufradul alam bu ñuy tanwiin ah jàngaguma ko de Ibnu Maalik jàngale wu ko siiba way fi jàngale wu ko ni ko jël naa diw sàngam mi jiital ko fal ko def ko nangam ak nangam ak nangam nga xam ni kon mooy kilifa ñëpp gannaaw yonent yi mooy kilifa ñëpp loolu la vidéo bi di taxal léegi nes tuut di nga gis beneen vidéo bu dugg buy saxal keneen koo xamante ni boo dëggee la ñuy wax ca moom li muy tegtale mooy kilifa ñëpp nga toogaat tuuti troisième vidéo dugg keneen ku bokkul ak ñaar ñu njëkk ñi ñëw di saxal loo xamante ni buñ ko dëggalee mooy kii mooy kilifa ñëpp masalan koo ci gëm weddi morom ma kon yow mi may woo ci yoon wii bu ma ñëwee ba egsi ku ma ciy gëm laaj la moo xamante ni amalaguma ko tontu te foog naa ni tontu bi gaaw a yomb mbir nag bu fekkente ni dañ koo binaa ci ay awhaam ci ay caaxaan ci yu tegewut fenn nii rek lay demee mbir day am fondation bu dëgër ci lay woo ci sunna moom da nga ko naan su ma ñëwee lu may gëm mu ne la alquran ak sunna alquran ak sunna nga ne ah waaw alquran ak sunna moom interprétation yi dafa bari de chia yi interprété nañ yéen ñii ñuy tudde wahabi yu ni interprété ngeen suufiya yi interprété nañ mu'tazila yi interprété nañ ban interprétation laa ciy jël te interprétation yi différent ñoo ci nekk ñu ne la interprétation salafu salih nga ni ko ñan ñooy salafu salih koo bëgg a wax mu ne la mooy ña fekke woon ba texte sacré yi di wàcc ñooñu ñooy salafu salih Abu Bakr Omar Ousmane Ali Talha Zubayr saxaaba ya daroon yonent bi nga xamante ni aaya yi seen kanam la wàcc yonent bi firi ko ci seen kanam waaye dund aaya yi jëfe ko ci seen kanam ñooñu ñooy salafu saalih jëlal seen interprétation nga ni ko waaw ndax lan nga di ba ci digal ñu ne ñoom biñ fiy nekk lii ak lee amutoon amul kenn ku ñuy woowe mu'tazila amul kenn ku ñuy woowe ab shia amul kenn ku ñuy woowe ab suufi ñaari tura fi amoon muhajirun ak ansaar muhajirun ñoo àndoon ak Makka rawale seen lislaam pour jottali ko ñeneen ba tax leen bàyyi lu ñu amoon ñëw Makka ñëw Medina ansaar mooy ña leen teertu dalal leen génn seen i néeg jox leen wàcc seen i lal jox leen génn seen i tool jox leen ngir lan ngir sàmm diine yàlla ji ñoo ñooy salafu saalih boo ñëwee interprétation yi bëgg a jaxasoo ci sa bopp jëlal ñooñu seen interprétation nga ni waaw ñooñu seen interprétation fu ma koy fekk waay ñu ne la ruwatul xadis ñoo la koy jox Buxaari Muslim ibnu Hajjaaj Muwatta bu imaamu Maalik saxiix sunan abi daawud sunan nasaa'i
sunanu Tirmidi musnad Ahmad téere yooyu yi nga xamante ni ñooy kutubul ahadis ummahatul kutub ñoo la koy jox mbokk yi settantal leen lii waay lii leer na trop. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam mbokk ñu ngi leen nuyu leen ziar di jégalu na gëj gi ngeen ñu gëj a dégg xam naa fan yi dañoo jàpp lool nag xam naa Ibrahima Lo sax silsile bi ma doon def ci moom àggale gu ma ko dafa séene naa ko àggale defe naa ñaar jot na cee dem Ahmad Ibrahima Lo waaye audio bi dama ko jot léegi mu bàyyi ko ci waa ji bëgg ceeb bi Atoumane Samb moom nag ay waxam moom xam nga jërul waajal moom daanaka man ngay nelaw ba yow wala nga fudd sax jóg laata nga yow daal di koy tontu mbaa nga jàpp sama sunu bay di dàq sa fos boo rek di ko tontu ndax day li gën a bari day xale lool mbaa mu suufee ci wàllu xam-xam du faral di am ay wéeruwaay day xaw a xulux ba nga xam ne booy laal rek mu daanu mu mel nag laaj bi mu njëkk laaj mooy yow mooy woo ci tasawuf li ma leen njëkk a wax mooy bu ñu mën a wuy si waaye bu ma ñëwee kan laa ciy gëm ndax gaa yi dañoo wuute dañoo def daal tanaqut maanaam la kee di wax daal la ca des weddina la ca des di wax moom nag bëggoon na maa gis vidéo bi muy tontu ndax gisaguma ki muy tontu kan la waaye wax ji mu wax moom wérul defe naa ne bu ñuy wax mbirum tanaqut maanaam ñu ne ci wenn yoon ba noppi kenn ku nekk la ngay wax di weddi la ka ca di wax des di wax bu fekkonte ne lu am la ci tasawuf waxa bi waru ko wax moom ndax tanaqut moom ci ñoom la fekk baax am na benn ustaaz Yaasin ibnu Rabia bindoon na benn téere boo xam ne 200 xët yi teg na ci tanaqudi wahabi yi rek la ko taalif maanaam moo xam mbirum aqida la wala muy mbir yoo xam ne sax ci furoo yi la day indi sëriñ bu wahabi bu mag bu saxal fenn lenn indi ña ko weddi wala ka ko weddi noonu la jàppi téere ba am ci lu toll noonu defe naa ñu mel noonu nag buñ taxawee di wax naa nangam dañuy weddante yow mi ko dégg reeda lay jàpp waaye li lay gën a metti nag mooy gaa yi nga xam ne seenu gës soriwul ñu leen di déglu te defee ne gaa yi xam nañ dara ñooñoo lay njëkk a jaaxal xam nga waa ji nga xam ne moom xëy na mën naa am ña ngi koy financé comme ni mu ko waxee sax moom mu mel ne ni mas na ko wax ne temps yi moom xam nga masaayix yi ñoo jot waaye koor gi tane bi ñu ma joxee xar yi sama lëm xëy na moo tax ñuy wax lii ne foog naa sax moom xanaa nag moom Atoumane moom arab moom xam na ko dégg na ko am na ci doonte sax dégg arab du tax a am xam-xam waaye laaj boobu buñ ci delsee bala ñoo gën a guddal danañ ko wax ne ko yow mi mooy woo ci tasawuf bu ma ñëwee kan lay gëm loolu du waxi xam-xam xam nga wax ji fan la ne mooy neema lan mooy tasawuf ndax tasawuf du forcément da ngay gëm nit da ngay wax lan mooy tasawuf ba pare ñu leeralal la ko bu fekkee loola daa dëppoo rek alxuraan sunna bu boobaa sañ ngaa bañ waaye kan laa ciy gëm nit mën naa ne ci tasawuf du teegeen ay nit lay gëm tasawuf mbir la ñu ngi mel ne rek ma ne la mooy yow mi may woo ci lislaam kan lay gëm déedéet dama lay wax gëmal lislaam waaye mën ngaa bañ a gëm nit ma ñëwaat ci beneen bokkaat bala ma jàll ci yeneen tomb yi Atoumane ñëw ma leeral lan mooy tasawuf ci boppam tasawuf ci tënk fagaaye tasawuf yow mooy tàggat bakkan jihaat ak sa jikko ba mu tàggoog mboolem jikko yu caay-caay yi waaye itam tege ci mboolem jikko yu rafet yi ci lu mel ni dëddoog lewet ak muñ ak sellal ak dëggoog ak yeneen yu bokkut ak yooyu ci jikko yu rafet yi nga xam ne dana may nit ki lu ñu koy taggee ci àdduna may ko ab yoon ci àllaaxira lii mooy tasawuf fagaaye tasawuf yi du waxi nag Moustapha Sylla mën naa ci indi masaadir yu jeex itam yoo xam ne maanaam mii dañuy yor waaye nag ki ko wax muy Ibnul Jawzi di ko wax ne gëstu na lu bari ci tasawuf nee na lii mooy tasawuf fa waa tasawuf wa xasluha ana tasawufa indahum riyaadatu nafsi wa mujahadatu tabai برده عن الأخلاق الرذيلة وحمله على الأخلاق الجميلة من الزهد والحلم والصبر والإخلاص والصدق إلى غير ذلك من الخصال الحسنة التي تكسب المدائح في الدنيا
wa thawaaba fi l uxra ma indi wax yi kenn ci kilifay tasawuf yi mu ne wa bi isnaadin an tuusi yaqul sami'tu Aba Bakar ila noonu la tudde sanad bi ba àgg ci Junayd mu ne ko laaj na Junayd tasawuf ne ma Junayd ne tasawuf mooy alxuruju an kulli xuluqin radiin wa duxulu fi kulli xuluqin sunni tasawuf mooy jëpp jikko ji ñaaw nga tàggoog moom waaye jëpp jikkoy sunna nga taqoog moom maanaam dugg ci jëpp jikkoy sunna tàggoog jëpp jikko joo xam ne ju ñaaw la kon lii mooy tasawuf fa gaa yi tasawuf yi kon man boo ma laajee ne la kaay ci tasawuf dama naan la mooy lii kat mooy tàggoog jëpp jikko ju ñaaw dugg ci jëpp jikko ju rafet ne la mooy topp alxuraan ak sunna loolu lay tasawuf ne la tasawuf moom la ñuy wax mooy koo xam ne jàppoo ci alxuraan bind xadis di sut roy ci yow ci mbirum tasawuf loolu lii la waa tasawuf wax te mën naa ci am masaadir yu jeex kon bu fekkee danga may laaj man mi la bëgg a dugal ci tasawuf lan mooy tasawuf mooy topp diine ji wér mooy topp alxuraan ak sunna kon bu fekkee xamu woon lan mooy tasawuf nga xam ne da ngay laajte lan mooy tasawuf nga xam ne sa xam-xam moom àggutoon ci xam dëgg-dëgg tasawuf Junayd mi nga xam ne mooy imaamu taifa nee na man lam yaxfaz alquran wa lam yaktub alxadisa la yuqtada bihi fi hada al amr li anna ilmana hada muqayadun bilkitaabi wa sunna képp koo xam ne mokkaloo alquran te bindoo xadis itam diisu la roy ci mbirum tasawuf ndax sun xam-xam bii kat dañ ko tënk ci alquran ak sunna lii mooy tasawuf kon looloo tax Sëñ Tuubaa boo demee ci masaalik mën a fa saara saafiyan min al akdaar yi ndax tasawuf dëgg-dëgg ku ci nekk nëx-nëx yi baaxut yëpp da ngay tàggoog moom ñooñu topp alquran ak sunna comme ni nga xam ne sa sëriñ Ibnu Qayyim boo demee ci madaarij leeral na lu mel noonu waaye itam boo demee ci sëriñ Ibnu Taymiya bi muy raddu Shaazili nee na wal mashaayixu al mustaqimuuna kal Fudayl ibnu Iyaad wa Ibrahima ibnu Adham wa Abi Suleymaan ad-Daaraani wa Ma'ruuf al-Karaxi wa amsaaluhum humul muttabi'uuna lil kitaabi wa sunna kilifay tasawuf yi mu tudd ñooy ñi nga xam ne ñoo topp alquran ak sunna wa suufiyatu almuttabi'uuna lahum hum suufiyatu ahli sunna suufi yi leen topp itam ñooy suufi ahli sunna ak xadis ci seen pas-pas ak seen jëf noonu la ko sëriñ Ibnu Taymiyya waxee wa suufiyatu almuttabi'uuna lahum hum suufiyatu ahli sunnati wal xadisi fi i'tiqaadihim wa fi amalihim kon sëriñ Ibnu Taymiyya saxal ne fii ne suufi ahli sunna am na suufi yoo xam ne dañoo topp alquran ak sunna ak xadis ci seen pas-pas ak seen i jëf te yaakaar naa ne Ibnu Taymiyya moom xanaa doo weranteeg man ne moo la ëpp xam-xam doo weranteeg man itam ne moo la gën a xam tasawuf doo weranteeg man tamit ci ne moo la gën a xam ñeen ñooy suufi yi ndax yaakaar naa li ngeen dajale lépp bu ngeen ko dajale woon yéen daanaka boo muy la ma xam mën na ëpp loola rawat na nag ku mel ne Atumaan nga xam ne foog naa di sur wax ne borom xam la lu moom daraja ji ju mag ji mu gën a mën a am moom mooy taalibu ilm waaye aalim moom dis ko waaye foog na waaye seen sëriñ bi nga xam ne nag nee ngeen aalim la moo wane ne tasawuf nit mën na cee nekk mën a topp alxuraan ak sunna kon umpule day sonal ñu bëree bëri ndax boo umpale wutoon sa sëriñ fi nga xam ne sa sëriñ Ibnu Taymiyya boo def ñoom wax fa mustaqimuuna la leen di wooye ñu bëri ci tasawuf yi dañuy wax ne ñu aw ci yoonu jub la te ñooñu kat mooy ku ci mel ni Daaraani yi ñoom ak Karaxeek sari Saqafiya Junayd ak ñooñu la ak Abdul Qaadir Jeylaani boo def ñoom wax fa Ibnu Taymiyya nee na mustaqimuuna la ñu aw ci yoonu jub kon loolu ñooñu du ñu teg benn taalibe ci yoon woo xam ne du yoon wu jub comme ni ko sëriñ Ibnu Taymiyya waxee neen fahum laa yusawwiquuna lisaaliki walaw taara fi lhawaa'i ila axiri qawlihi an yaxruja an al amri wa nahyi ash-shar'iyyi nee na ñooñu duñ yóbbu fenn ab taalibe ci mooy loo xam ne muy def loo xam ne day wuuteeg li nga xam ne moom suñu borom subhanahu wa taala digle wala muy dugg ci loo xam ne da koo tere kon xam naa da ngaa xamut sa sëriñ si xam muy Ibnu Qayyim ak Ibnu Taymiyya nga xam ne amoo ñi ngeen di dellu amu leen ku leen àgg ci wee ci xam-xam ñooñu lii lañ seere ci tasawuf am na nag loo xam ne waxaa bii da koo tàmm ay muxaalataat yoo xam ne dañ koy wax di jéem a gëm loo nit ñi ne ñun ñoo ci ne waaye waa tasawuf dañ cey niwut
te loolu ci ñun lañ ko jàngi bu dee topp as-salafu saalih sëñ Tuubaa nee na alxayru kulluhu fi ittibaa'i salaf yiw yëpp mi ngi ci topp as-salaf waxaat ne id turika iqtifaau aathaari salaf li bidaain qad zuyinat bayna al xalaf bi mu wax situation bu bon bi ñi nekkoon dafa wax ne dañoo bàyyi topp jeexee di as-salafu saalih ngir bidaa yoo xam ne ñi wuutu as-salafu saalih ñoo ko sos dem sax ba ne boo gisul ku la jubal seetal la nga xam ne ñi ñu baax ñi salaf bindoon nañ ko bàyyi fi nga nekk loola kon topp as-salafu saalih du ci yéen lañ koy jànge di dem ci ay muslim ibnu xajjaaj mbaa buxaari yu mbaa muslim ak yooyu itam defe naa ne du ci yéen lañ koy jànge yaakaar naa ne suñ mag ñoo ñu ko njëkk a jàngal boo demee seen bind itam da nga gis ñu cay dellu kon boo ma laajee lan mooy tasawuf dama lay wax ne la mooy topp alquran ak sunna sëñ Tuubaa nee na banaytu taati bi ittibaa'i bi dikri wal xadis wal ijmaa'i nee na ak toppam moom mi ngi ko teg ci topp alquran ak xadis ak li nga xam ne jullit ñi dañ cee dëppoo waxaat ne waxara li anna i'tisaaman bil kitaab wa bi xadisi al mustafa huwa sawaab leer na ma nañ ñi ne jàpp ci alquran ak xadis mooy li nga xam ne mooy ak njub waxaat ne ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftu lkulla wal qalbu xaashi'u kon lépp da ko soppi jëme ci suñu borom subhanahu wa taala ànd ak alquran ak sunna nga xam ne moo sunna si nga xam ne moom nee na moo ko jubal kon defe naa ne topp alquran ak sunna ak xadis ak yu demee noonu moom yéen ci waa tasawuf ngeen koy war a jàng xanaa ndax da ngeen a fekk waa tasawuf di ko wax tasawuf ci boppam ca loolee la jóge maanaam alquran ak sunna ak xadis weesuwut dëppoo ak alquran ak sunna tasawuf kon xëy na kon bu ngeen ko dee jéem a topp tey da ngeen koy jàng ci suñu sëriñ si ñu jox leen ci ay leçon ndax waa tasawuf ci moom comme ni ko junne di waxee woon ci ginnaaw ku topp maanaam alxuraan ak sunna tasawuf fi lañ ko tënk kon defe naa ne ka la njëkk a wax loolu moom jërul nga naan ko lan mooy tasawuf ndax weesu topp alxuraan ak sunna ju sell te bañ saa rax biddaa yu mel ni yàlla nga ca yàlla day daw ak day wër fii ak wala ngay saxal mbindeef mu dul yàlla ni koy jëfe xayri maxluqaat yàlla day toog ak ñàkk teggin goo xam ne yàlla ju set xamoo ko nga xam li ngeen di jaamu daanaka xëram li loolu moo andut ak tasawuf diine ju sell la joo xam ne li dëppook alxuraan ak sunna moo ci ne tasawuf biddaa buy wane boo xam ne day wane ne yàlla daa yor ay jumtukaay ñàkk teggin googu waa tasawuf xamuñu ko ndax loolu daa dëppoo ak alxuraan ak sunna moo tax almuhaajiruuna wala ansaar yooyu ngay tudd boo delloo ci ñoom doo gis kenn koy wax li ngeen di wax yéen wahaabi yi ñàkk a dellu ci téere xadis yu wér yooyu ak la saxaaba yi ne woon moo leen teg njaaxum yi ngeen di wax nga xam ne pas-pas yu ci bari pas-pas yu kéefar la sax moom nga xam ne borom xam yu bari na ci lu ngeen fas loo xam ne daanaka boo xoolee ay kufriyaat lay wax ne bu dee ci kutubul aqaayid da ngay gis ne ñoom war na ci loolu moom daanaka am na ci ñu koy jàppee kufru loolu lépp ñàkk a dellu ci téere xadis yi ba xam la wér ci diine mooy leen ko teg nitug biddaa nag moom foo ko fekk day tudd alxuraan ak sunna loolu mu yàgg naa ko wax xawaari ji noonu lañ daan def dañuy ne ci seen jaaxu bi ba noppi boo waxee ñu ne noonu alxuraan ak sunna noonu liwante bi waxan ci lañ ne seen ñi leen jiitu woon itam comme ni ko Ibnul Jawzi nettalee dañ doon wax naan nahnu ahlu sunna wal jamaa loolu lañ doon wax te boobu ñu ngi woon ci 6e siècle bi te ñooñee muy wax lii ngeen fas lañ fasoon même pas-pas bi la Ibnul Jawzi sax bind na ci ab téere di leen radd mooy dafa shubhati tashbih kon dafa shubhati tashbih même parce que tey waaye muy radd yëpp fas ngeen ko yëpp mi ngi seen téere yi la téere bi am solo la mboolem la muy radd mën naa ko génne ci seen téere yi daanaka kon te Ibnul Jawzi nee na da ngeen ñooñu dañ doon wax ne ahlu sunna wal jamaa te mooy même pas-pas bi ngeen fas yéen kon biddaa ne ci biddaa di wax naa maa nekk ci alxuraan ak sunna fekk nga xam ne nag moo nekk ci alxuraan ak sunna ju wér nga naa kooku lam nekk du loolu du ñu bett ci yéen bi ngay wax naa suuf yi amutoon mu'tazila amutoon jamono salaf salih waaye ndax wahaabi moom amal na te wahaabi yéen a reconnaître ni yéen ay wahaabi ngeen te waxi Moustapha Sy nag weddi lay bañ moom saa yoo weddi ne waxu leen ko ma génne leen kilifa goo xam ne moom xam naa ne mbiru bu dee ci seen yoon woowu kenn du ko gam léegi sax sab sëriñ yow sab sëriñ ko moom di su ko tudd di ko tudd ndax day gën a fës sab sëriñ ci li ngeen ne mu reconnaître ne wahaabi ngeen boobu itam wahaabi amutoon di ak ndax tasawuf dafa wuuteeg la aman kër xaw kay yow kay li nga waroon def mooy tasawuf lii la bokkut ak la al ansar wal muhajirin ne waaye tasawuf moom du lu bees jamono jooju aman na xëy na doo su ko waaye tasawuf ngay wax waaye lii mu wax ne mooy tasawuf moom kenn ku ñemee weddi ne aman na jamono jooju amut
léegi kon kay tur yi amul solo madmuun moo am solo maanaam tur wi li muy tekki xam nga man maliki laa wala man xanbali laa wala man shafii laa loolu amul solo waaye la am solo mooy la nga nekk lu mu doon ndax dëppoon ak lislaam am déet loolu am solo ndax lu ci ne nit mën na koo nekk te war lislaam ju sell joo xam ne rëxut dara loolu awtul rek la ak kilifa goo xam ne da lay tàggat di la jàngale lislaam nga far jël aw turam yooyu rek lay doon wala man ci ahlu sunna laa bokk ñu ñuy tudde ahlu sunna wal jamaa amutoon jamonoy saxaaba yi amul woon waaye tekkiwut ne ahlu sunna wal jamaa baaxut ndax ñun sax ñu ahlu sunna wal jamaa ñu wér ñi laa wax de waxuma nag gaa yi nga xam ne ñoom dañ koy tuddoo waaye ñu wér ñi moom ñun la kon xam naa dama ko doon wakkeeloo rek ci di wér ji xam naa xëy na moom ma tey jot dinaa ñu àggale rajo bi ma doon def ci Ibrahima Lo wasalaamaaleykum wa rahmatullah kon li may tëjee rek mooy aatumaan boo léegi wala nit di woote ci tasawuf bu ko ne kan lay topp da nga naan ko lan mooy tasawuf boo demee ba xam tasawuf nag boobaa nag moom da nga xam ne kilifa yu bari ndekete waris na leen a topp boobaa da nga xam ne kilifa yu bari yooyu weddi ndekete ñooñu ñëpp ñooñu war a topp lañ yaa xamutoon waaye bari na ci ñoo xam ne la ñuy woote yaa ko xamut waaye ñooñee da nga xam ne kon suñu borom waxal na ne waatiu ulil amr boobaa itam da nga xam ne ñii ñus war a topp lañ ndax nit lañ ñoo xam ne boo leen toppee dañ la sellal danañ la yóbbu ci sunna yóbbu la ci mazhabu ahli sunna wal jamaa comme ni nga xam ne sëñ Huda Seck mi ma ngi koy fàttali fi sëñ bi doon waxee naa idabtadal muridu bi tawxid wal fiqhi wa tasawuf al majidi muntahijan mazhabu ahli sunna maa al jamaati wa tilka al junna door laa wax nag ne wa baadahu yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilan yaqfu rasul léeg-léeg am nañu koy nettali yu mel noonu alxeyru kulluhu fi litibaa wa sharu kulluhu fi libtidaa kon lii lañu wax lii la sëriñ tasawuf wax kenn ku la ci may nga génn sharia amul xaqiqa ak sharia lañ lay wax ne moom ngay boole loolu lañ la wax waaye waxuñu leen ne kat laneen boobaa ne boo xamee loolu nag da nga xam ne ñii ñuy topp ndekete yooyu ñu mat a topp lañ ndekete sax ñooy ñi si war a topp ndekete ka ñu war a topp mooy koo xam ne moom daa ñëw rek xamewut diine noonu mu daan ne ñi jullit ñi ci bokkaal lañ nekk di dal ci seen kaw di leen rey fexe ba kere ab kuréel naj bi ñooñu dem ba wel ñu tabaxub université ay nit jógee Afrique ak feneen dem di ko fa jàng ba indiwaat ay pas-pas yoo xam ne baaxut ci seenum réew di indil finance di finnaal nit ñi ku ne ñu daxas ak tab di ndekete ñooñu ñoo mët a topp waaye ñu mët a topp mooy ñi nga xam ne boo leen toppee danañ la sellal ba nga set ba nekk soof yéen mënal ak daari mën a bi ci suñu borom subhanahu wa taala mën a réussir sa diine ak sa àllaaxira te doo amee kenn àq ndekete ñoom ñëpp ñooy ñi nga xam ne ñoom lañ war a topp ñoo jar ñooy nga xam ne ulaika al qawmu la yashqa jalisuhum waaye du waajoo xam ne dereti jullit ñi lay dunde jamono yi ne am na ñoom ñuy xas ak bind di takk fii rek tabdiya daanaka doo ci gis sax xam naa li tax ay mbiri karama yooyu du bari si ñoom mooy wëli yu daanaka da ci du mën a am ndax am na ci loolu boo ci nekkee ak wilaayam da lay sori moo tax daanaka xëy na mën ngaa dem ba dend ak Tuubaa wut fa kër goo xam ne daanaka day nuru àjjana def fa say baaki say kéwél di wut ay saal yu yaatoo nga def yëf kër goo xam ne gu bakkane la yooyu li ñuy bëgg waaye dund ko taqasuf ak dund koo xam ne day nuru nit ku doo yooyu daanaka bu leen yomb ndax xam nga mbiri jëmuwaay yi daa bokkut wasalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Moustapha ñu ngi lay sant ci arad bi am na solo moom day tasawuf moom boo ma ci woo ban tasawuf lay topp buy lislaam it da nga koy laaj ban lislaam lay topp buy lislaam farataay njàpp ndax dëppoo nañ ci farataay julli yi ndax dëppoo nañ ci ndax basmala ci fatiha la bokk wala bokkut ci fatiha ndax dëppoo nañ ci wante ndax loolu tere na lislaam di lislaam xuute yu sew yooyu ñu xuute dafay tegti ne élastique bu lislaam am na ko ak yërmaane goo xam ne am na ko boo ci topp rek ci mu tege ci ay dalil bu boobaa yàgg ci ak njub loolu rek la ko defee yenn yàlla fay yenn yàlla gërëm ci taxawaay jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah waa sëñ bi gars yi dem daanaka léeg-léeg boo toogee daal bëgg a miis wala nga bëgg a def bëgg a ree wala yooyu déglul kenn ci audio gars yi xam naa daal foo daal ñoo ko dàq ci réew mi moom da ngay dégg ku ci wax koo xam ne da nga xam ne kii xeetu xam-xam sax séeñu ko daa dëgg rek wala financement yi
doon muy wax waaye wax yi muy wax yu ni tonde daanaka kenn mësu ko gis wuute ay sëriñ loola tekkiwul ne dañoo wuute duñ benn wuute ay sëriñ ak wuute lu ngeen nekk wuute gi tax ñuy wax ak wuute nag laa wax de te am na ci loolu moom ñi ñee koy tudde xilaaf waaye doonu ko waaye wuute gi tax ñuy wax wuute ay sëriñ tekkiwul ne da ngeen a wuute mën ngaa wuute ay sëriñ te kenn ku nekk la nga nekk mën a wér moo tax suñ sëriñ si doon wax naa sëñ Tuubaa doon wax naa fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila al jaylani aw intama li ahmad at-tijani aw li siwahuma min al aqtabi id kulluhum qat'an ala as-sawabi Cheikh Sidi Alhaaji Malik ne at-turq kulluha ila rahmani muslikatun musilatun yaa jaani Cheikh Ahmad Tidiane tam mu ko njëkkoon a wax fii ci Sénégal daanaka da ngay gis ne rek tariqa yëpp kenn ku nekk nangul nga sa morom wane ne aw yoonam boo jublu tey it boo duggee ba ci biir tarixa yi itam kenn ku nekk la ngay bind da ngay xam ne ñii ca dëgg-dëgg la tax ñuy wax ak wuute ñoom defuñu ko kon xëy na nit ku bëgg a jaxase la wala nit koo xam ne jàpp li mu yor mënta jàllal te sikkalut li fi ne ndax bu fekkee da ngaa fekk mbir ci béréb te mbir moom bokkut ak li nga yor yow pour teg li nga yor daa bokk ci stratégie yi ñi nga xam ne ñenn ñi nga xam ne ñoo yàq moom la ñuy def wane ne lii baaxul li ma yor a baax ngir loola topp nga mën faa teg li nga yor yow waaye fooguma ne ñoom ñi koy wax sax yaakaar naa ñu ci bari gëmuñu li ñuy wax waaye yàpp ne xaalis bañ cee am ak daraja yi ci ñenn ñi am moo tax kër ji bari waaye foog naa ne bu ci daraja xaalis génnoon ñi ci bari ñi ñu jàppee kilifa ci ñoom dañuy duñu gis ñu bari waaye am na wax yooyu daanaka boroom xel sax du ko waxuma la kuy woote woo xam-xam. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen wàllu aqsa bi ñu ngi leen di siyaar bu baax di jërëjëfal sëñ Moustapha Sylla yi raddu yi am solo yi xam nga atumaan moom mboolem wahabi yi moom moo ci gën a réyu làmmiñ gën cee ngéwéle te mën a lëntal te li muy wax amul benn njëriñ te day mel ni kuy wax lu am solo yaakaar ne moo day golo gi xam nga li mu wax ne boo ma wooyee yite suuf su ma ñëwee danga may wax kan lay topp ndax ku ma ci topp fekk ka ca des maanaam di dajj la keneen ka ne loolu wax ko rek jàll daa yomb loolu nga wax ko rek jàll daa yomb boo ko waxee da nga koy leeral da ngaa war ne su ma toppee tarixa sàngam damay fekk tarixa sàngam di ko dajji su ma fekkee tarixa sàngam damay fekk tarixa sàngam di ko dajji wala su ma toppee diw sàngam dama fekk nangam ak nangam loo xam ne diw sàngam maa ngi koy dajji su ma toppee ka ca des damay fekk nangam ak nangam lu mu nekk diw sàngam di ko dajji waaye yooyu yëpp bëbëstal ko noonu dem mun njëriñ daa mel ne xale lay waxal wala li ñu amul benn njëriñ boo waxee kay da ngay leeral ñu xam ba xam li ngay wax dëgg la wala ñu seeti ko waaye wax rek jàll noonu loolu kay dafa yomb loolu kay ku ne mën na ko